xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Ousmane Sonko leader bu Pastef yëngal na foofee ca Fatick nekk itam daluwaayu ko ki nga xam ne nag moom moo di njiitu réew ma woon di Macky Sall jaajëfal nañu leen ci ànd beeg bés 221 asd ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag ni ki tey jii ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ba muy amal li nga xam ne nag moom moo di caravanam jaar na foofee nga xam ne nag moom moo di ca Fatick waaye itam jaar dëkk yu bari ci noonu nag fa la daal di foofee nga xam ne nag moom moo di ca Tambacounda fa la daal di terminer li nga xam ne nag moom moo di caravanam waaye itam yëkkati ay kaddu yu am solo daal di koy wax askan wa nga xam ne nag ñoom la fa daal di fekk di wax ne nag moom Ousmane Sonko di leen xamal ne moom daal amul li nga xam ne nag moom moo di fayu askan wi ndax lii nga xam ne ñi ngi ko koy defal mu di ko xaar fépp foo xam ne nag jàpp nañ ne moom dana fa jaar loole nag amul benn politicien boo xam ne jamono ji mën na koo am ci réewum Sénégal ba tax na daal moom daal la muy sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais yi ñu am ak dal ak tey bañ a yàkkamti li nga xam ne moom moo di seen adduna rawatina ñi nga xam ne nag dañuy xëy di wax ci li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi naan dañoo war a def li nga xam ne nangam ak nangam loolee nag li nga xam ne nag moom moo di askan wi dañoo war a xam ne adduna daal dara xëyul sotti maanaam lépp loo gis ci benn la tàmbalee nekkul loo xam ne nag dañuy xëy di ko parax-paraxee lii nga xam ne nag dig na ko li nga xam ne moom moo di askanu Sénégal moo di projet bi amul lenn loo xam ne lu koy teree àgg la ci kaw bu leen sénégalais yi daal di gunge waaye itam jàppale leen te di leen diglu saa bu gëstoo daal gis leen ci ginnaawam bu ko defee lii nga xam ne nag moom di projet bii ñu bëgg ci Sénégal amul lenn lu koy tere mën a àgg waaye itam ñuy bañ a diglu lenn ci ñi nga xam ne nag dañuy def ay manipulation jëmee ko ci li nga xam ne nag moom moo di askan wi rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di politiciens yi nga xam ne indi wuyu projet waaye itam waxul lenn loo xam ne luy jëriñ sénégalais alors que duñu bëgg li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bii fi nekk échec ba ñu mën a am li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi waaye ñoom la ñu war a xam du leen dul bis boo xamee ne nag kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko trahir na li nga xam ne moom moo di askan wi dootuñu gëm benn politicien ci réew mii di Sénégal loolee nag suñu jàngat la bu ndaw boo xam ne nag dañu ko cee daal di yokku moom Ousmane Sonko daal la mu xamle moo di ne nañu leen jox li nga xam ne nag moom moo di majorité foofu ci pencum ndaw yi réew ma bu ko defee nag lii nga xam ne nag moo di projet bi ñu mën ko doxal normalement waaye itam lépp loo xam ne diggee nañu ko ak li nga xam ne nag moom moo di askanu Sénégal bu ko defee ñu daal di koy mën a def